waloon fii dëkk bi toj Balla Gaye day tudd rek day tudd waaye dama xamal la benn affaire Balla Gaye li mu yéene woon ak li mu bëggoon da koo def tey moo tax tey xol ba sedd moo tax ba ñu tiflee ca nopp ba nga tuddee leen doom bi Aziz Ndiaye mu tuur xéewal Alaaji Ala Ndiaye Aziz mu tuur xéewal xol ba dafa sedd ndax loolu dafa fàttaliku bis bu ma koy tuddee doom boobu damaa kontaan te turu yéene la ma tuur xéewal ba fàttaliku bu may tuddee Modou Gueye seen doom sama xol sedd ma tuur xéewal xam ne turu yéene la lii mooy turu yéene Balla dafa yàgg mbébét lii yàlla na sunu doom ji màgg ban koy ñaanal soxna yàlla na nu fekkee njëriñam Abdou Aziz Ndiaye bi ñu ko tuddee yàlla na fekkee njëriñu xale bi ndax tey tur bi Aziz da koo mérito ndax Aziz taxaw na Balla taxaw waajur kilifa taxaw ko taxaw nijaay taxaw ko taxaw mag taxaw ko taxaw ko lépp ëpp Balla comprendre nga loolu ñun ñëpp la ko defal te ñun ñëpp a ci kontaan turam bi daal mérito na ko Aziz mérito na ko ñoo ngi koy félicité kontaan ndax li ma gën a marqué yéen ñëpp a teew te Balla dafay tudd rek waxu ko kenn ñëpp teew loolu lu ma marqué la moo tax la bis bi tuuti borom lay tollool bu doon bis bi tuutiwul ki ñu tuddee bis bi tuutiwul kon nag ñoo ngi leen di ñaanal xale bi yàlla na màgg ban koy ñaanali soxna ma bokk ñe koy ñaani yàlla may ma wér fekki attal ma bokk ci ñu koy ñaani te ñor gura ga ci yow mi waaw boo ko fekkee dina garaaw de nu muy garaawee liiru jaan bu fekkee xew liir bi liiru xale la waaw loolu ci garaaw mais liiru xale la yow ku ma xam morom la voilà yow mën nga maa waxal ki sama morom la ndax kii ñoo yarandoo mais liiru xale la liiru xale la waaw yow xam nga ci dara su ma nekkee xale wala ma nekk ma xam rek barki Seydina Mohamed xale nga barki sëñ Bamba suma xarit la wax na dëgg macha allah kii ñoo defandoo lépp liiru xale la waaw suma xarit c'est le monument billaahi wallaahi bi écurie Waalo di nekk essence talib mag xale yi ko xam bariwul dëgg la yaa ngi wax ñu jóge fa dem arène Doudou Bakassar xale yi ko xam bariwul kon xam nga ni moom doo bi ngay ànd ak Boy Diouf xale yi ko xam bariwul billaahi dëgg ñu ñëw tuuti tey ci bis bi waaw dama am ni ma dégg ñu ne saytaane yi doon saytaane yi doon diggante Balla Gaye ak Sa Thiès waaw tey ñu gis jël naa ko waaw merci ah waaw léegi xam nga benn affaire aca waxal léegi xam nga benn affaire moo ndeysaan waaw saytaane yow ci nga bokk waaw non waaw dama lay wax waaye ci nga bokk booy bi ci la bokk waaw ci la bokk kii ci la bokk kii ci la bokk kee ci la bokk kee ci la bokk mënuñ ci la bokk ak kii waaw non ndax xamul tax ci la bokk juru nag ndax xamul tax Aïssa moom waxul li nga ko wax Aïssa dafa soxor Aïssa su ko nit ñi xamee ginnaaw yàlla maa tax ba muy ñëw di répañ yi ma naan ko nii ngay def naa ngay def Aïssa ñi ko taal ci laa bokk waaye mu sa taxaw wax ko chaque jour mi ngi jël sama noon mu may sànni xeer ñi ko taal ci laa bokk chaque jour mi ngi jël samay noon ñu may sànni xeer moom xam na ko wuyu bi dëkk Caaroy Aïssa xam na boppam man xam naa ñi ko xam su ko nit ñi xamee maa tax Bourakh Khadim Ndiaye nee na mi ngi ñëw nopp na fi ñëw na ñëw waaye dama lay wax da nga ma doon wax laaj léegi am loo ma doon laaj Sa Thiès ak Balla Gaye teewaayu Sa Thiès saytaane nee naa la Balla mooy Sa Thiès Sa Thiès mooy Balla ñi saytaane woon di ruuma daal di wax ñoom ñëpp rus nañu tey suñu amoon gàcce dañoo war a dee tey ñu yàkkamti woon lii de tey ñu doon tallaxu di rëy làmmeñ di rattat di wax ñoom ñëpp solal dañoo war a ñaw seen gémmiñ di filmé noppi tëj seen làmmeñ lañu bëggoon amul te loolu barke Serigne Fallou Mbacké jàmm rek mooy am Guédiawaye jàmm rek ñoo fiy am Balla Gaye ak Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay yaay Sadio seen yaay Double Less ma ñuy jooyta noppeeku mooy seen baay comprendre nga ñu bokk ndey ak baay comprendre nga Balla yéen a Sa Thiès Sa Thiès yéen a Balla comprendre nga Balla Gaye li Sa Thiès li Balla Gaye am loolu la war a am te foofu la tëg bëtam roi des arènes daf ñu ko war a indil biir Guédiawaye moom Sa Thiès comprendre nga fi Balla mag ji tëg bëtam at fi mag ji àgg fa la bëgg a àgg moom fa la tëg bëtam dina ko am léegi incha allah Balla Gaye Sa Thiès ku bëriwul ak moom da nga koo ragal ku ñuy wax combat ma moom ngay laam-laamee ñi ma woo ko ma ne waxuma Bombardier ànd ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ku bëriwul ak Sa Thiès da nga koo ragal wala say mbokk ragal ko man maa wax loolu man Sa Thiès àgg na amul seen daan ko du tax mu nekkul mu tax yekk yaa fuus taxul mu wàcc te xamul tax amul seen jóge na ci defet ñëw na am ndam Tapha Tine ngi nii def na fi lu ne barki démb la ko Balla Gaye daan comprendre nga bu ñu xoolee foofu tey Balla Gaye Sa Thiès dafa daan ay boroomam ana Reug Sa Thiès daanu ko ana Siteu Sa Thiès daanu ko ana ñoom ne ana mbëri fi jaar yëpp Sa Thiès daanu leen kon nag j'ai arrêté Sa Thiès àgg na fa mu àgg ku bëreewul ak moom da nga koo ragal ku bëreewul ak moom da nga koo ragal ku bëreewul ak moom da nga koo ragal maa ko wax waaye benn affaire laa la xamal fii jàmm moo fi am ku fi yéene woon lu ñaaw wala nga bëggoon lu ñaaw Guédiawaye doo ko gis xanaa di nga tëj sa làmmiñ nga noppi mais attends dégg naa mois de juillet waaw
Balla Gaye 2 jot na avance pour mois de juillet. ku la ko wax. dégg naa ko de ci wéyu bay. fan nga ko déggee. ci nit yi lamb yi rek. kan ak kan. bari nañu. am nañu toog fii ci jotaay dégg naa ko. avance kan la jël. dégg naa yalmin bi la jël avance am. ku la yalmin bi am na lu ko doy tamit ci loolu yemal ci loolu. mais ñaari avance non waa déglu ma rek. dégg naa jël na avance si la. déggoo yalmin bi wax déggoo ay mbokkam wax da nga may déglu rek. yalmin bi am na lu ko doy am na lañ ci moom lañ ci bàyyi ko moom génn ci lañ ci bopp bàyyi leen jàmbur ñii dañoo nekk ci combat Siteu ak Modou dañuy bëree dañoo nekk combat te Modou Lo fonk na bis bi Siteu fonk na bis bi. mais dégg naa waa déglu ma rek dégg naa ni da ngeen jàpp ni Siteu. non day daan Modou Lo moo tax ngeen barke Serigne Saliou Mbacke billahi wallahi wa taala yéenay wax bu ñaaw bàyyi leen jaxase nit ñi affaire saytaane yaa ngi noonu bu leen waxati loolu man ñoom ñaar ñëpp samay rakk leen Siteu ak Modou Lo ñoom samay rakk leen jàpp laa leen yéene ñoom ñaar ñëpp ñoom ñaar ñëpp jàpp laa leen yéene ku ci daan baax na comprendre ngeen wax bu rafet tey bàyyi jaxase di ji bu leen mel ni buur géwël di taskaru jàmbur yi bu leen te taskaru jàmbur yi bu leen mel noonu dégg la liggéey leen li ngeen war a def comprendre wax bu rafet di def lu rafet bu leen jaxase àdduna amul solo dégg nga àdduna amul solo def leen seen liggéey saytaane woon ay saytaane nga yow saytaane nga waaye tey waxal nga ma lu baax wax nga loo xam ne tey ñu bëri kenn musu kaa wax mais da nga ne tur bi Balla Gaye joxe tey fi tuddee lii Abdou Aziz Aly Ndiaye bettu la waaw bettu ma man bettu na ma de barki Serigne Bamba Mbacke bettu ma bi waaw yow la bett waaye man dafa bett xam nga tax ma bett waaw tax bett ma jara waaw man liir bi tey dama jàppoon ne Eumeu Sène lañ koy tuddee pourquoi pour loolu pour la mais Ousseyn dina ko rey la waaye naan li tax lan moo tax a wax loolu dama lay laaj lan moo tax a wax loolu lan moo waral loolu mais kii gis nga affaire saytaane ngeen waxaloon nga dama lay wax rek dima lan la def ci biir kër gi mais jubóo woon ngeen de booy xool dama lay munoo bàyyi sa affaire jaxase ngeen munoo bàyyi sa affaire saytaane dëgg la wax Balla Gaye tur bii mu tuddee Aziz Ndiaye juumul te yàgg na koo mébét yàgg na koo yéene tey su ko yàlla defee tey ñëpp a ci kontaan man kontaan naa ci ñëpp a ci kontaan fay mi Balla Gaye ñëpp a ci kontaan waa Guédiawaye ñëpp la ci kontaan ndax ñun ñëpp la ko defal ñun ñëpp la ko defal waaw kon nag sunu xol seet na sunu doom ji yàlla na dund bañ koy ñaanal soxna jërë ngeen jërëjëf maa lay fay bu baax mais bala maa wax daal sama président dafa toog muy Pape Mama Fall ma bëgg mu ñaan si micro yi ma mën a commencé wax jóg DG liggéey bàyyi ma baa maa wax sa verre yi nga sol nii xam nga lu tax nga sol ko. lu tax mu sol ko. xam na ko. bon non dafa wane ne. entreprenariat quoi loolu entreprenariat di sant yàlla bu baax di julli si Mouhamed sang-sang yi di gërëm woy jur yi bu baax a baax di gërëm mafia bi ma toogal muy maam Thierno ndaamal daaru mi xëy mooy ku baax gars yëpp ñoom gàkku de Youssou di gërëm ampleur bu mag bi nag muy Balla Gaye 2 mu waral lii yëpp di gërëm Adama Ngom ñëpp Alioune Seye 2 di nuyu waa Guédiawaye fi teew yëpp. le lion de Guédiawaye maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. tey dama wax le petit lion. le petit lion waaw ndax le grand lion mi ngi taxaw. ma gis chaque weer ngeen encaissé dégg naa weer bi passé Youssou encaissé. weer bi yow la. weer bi passé lan mooy seen secret. waaw secret bi mooy liggéey nekk benn. bokk luñ bëgg. ànd ak suñu mag. muy Balla Gaye mi ñuy jàppale. di taxaw wax dëgg yàlla ñu yàgg a jooy loolu naan Balla Gaye dafa war a ñëw si xale bi léegi Balla Gaye ñëw na uuf xale yëpp. pour taxaw leen jàppale leen. encadré leen te loolu si la nekk. seen diggante ak Balla Gaye lan la. waaw bokk ndey bokk baay rek. bokk luñ bëgg parce que muy nit ku baax ku neex a àndal. waaw ndax moom ku correcteur rek la bëgg ak ku yar am yar. maanaam Balla Gaye ko xam-xam ne coowut xulóowut ak xeexut. li muy dégg lépp day xëy rek waaw bés tànkam bàyyi mu sedd. tey mu ne tëf ni Abdou Aziz Aly Ndiaye. waaw loolu kenn du la gulet. ndax Balla Gaye ak Aziz pik ak pay leen tàqale. ndax wax dëgg yàlla fu ma sa toog nag sama papa sama mag. kon tey bu defee lii confirmé na loolu. ndax toog na moom fu mu judd rek mbokk feeñ na fa. Pape Mama lu xew Guédiawaye kenn du ko njëkk a jóg seen diggante moom lan la. waaw xam nga Pape Mama mooy président école de Balla Gaye te ñëwul rek fa président dafa ñëw nekk benn membre te jàppale équipe bi waa équipe bi ñun bëri ñoo ne nañ ko jox suñu équipe mu yokk suñu président parce que def ko lu baax la wax dëgg yàlla te bu dul sax yëkkat xaalis mu yëkkat jàppale mbëri muy conseiller bi ànd ak ñun simee ko contact di ñu jàppale loolu du lu ndaw quoi. le monde de la vie tey ñëpp ñëw loolu lan la def ci yow en tant que grand champion. waaw grand champion bu toll ne Balla Gaye ak l'islam bu wootee ñëpp war a ñëw. mais est-ce que daa woote nee nañ dafa. waaw wootewul dafa tudd waaye xam nga Balla Gaye dara am tuutiwul. waaw moom bu doon fo sax day fees. waaw noonu la demee quoi. moment bi foo toll. waaw moment bi ñu ngi doon adversaire mais instant adversaire ñooy sikki sàkka parce que gis nañ maa ngi si ginnaaw ampleur bi te xam ne ampleur yu caaxaanul. ampleur ma yaakaar ne ay fo la. non ampleur bi dëgg la. dama yaakaar ne dañoo defar ni benn ma ne mafia bu dëgg la ampleur bi sax la 5 nga xam ne dëgg la. sax la 5 1 million 500 1 million 500 bi ñëw. moo tax mais loolu mi ngi ñëw wala ay caaxaan la. la 500 mille léegi jox ñu maa ngi ma ci ak Youssou ak ñoom Sambala bi dañu waaj leen xew mi fi ne xaalis bay lañu Balla Gaye jox li ñu sol yëpp moo ko ñëw. waaw andi ko jox ñu nañu sol leen kon kooku. Sambala mi ngi insisté. bëgguñu des ginnaaw quoi. ndax xew ku am sa xew woo nit ñi ma ne yëkkatiwaat sa xaalis dind mbasin yi ñaw lu ko say tëyër
nañu sol leen li ñu sol lépp moo ko ñëw lii ma sol nii 80 000 si biir jar ñëw fay ñëw bi 25 000 waxuma 30 000 yuus mën lañu fay barki alxuraan kan si bu nekk kon loolu tuutiwul xeebuñ ko xam nga muy ko ñuy jàppale di suñu mag di suñu kilifa ko ñaan yàlla dafa ko jàmm ba ruwaay bi nii bientôt mu jëlaat ko incha allah. Balla Gaye am na combat wala amagul combat. non amagul instant day xaar langi dar saison bi passé loolu ngeen. non bëgte parce que ki fi mën lañ daan ki fi ñëpp bàyyi ki fi ruwaay bi daw di dévier bàyyi ko fi muy Modou Lo mu daan Eumeu Sène mi daan Balla Gaye daan ñëpp daan Boy Niang. Modou Lo mooy roi des arènes. non loolu petit roi la quoi. parce que grand ampleur lañ si wetam mënut a nekk grand ampleur si fii. lii loolu. non xam naa li may moom xam na. nee nañu roi benn la. non roi la moom nangul naa ko roi des arènes la mais petit roi la fii. ah d'accord fii si Maris ak Guédiawaye petit roi la fa waaw. sax ngeen ko mas a daan. dañ ko dëkk si daan nga mas a daan. xanaa da nga bëgg bëre ak Modou Lo. Modou Lo bu ñemee. bu dee dina génn si la. ampleur ba nga koy xaar ñun neexuluñ kenn. yow laay wax ndax da nga koo ñemee yow. non man loolu xam nga lam moom lam boolewuñ quoi. xam nga fa nekk di insister moom man dama ko si parce que lu sama morom si wàllu cadre lamb. xam nga nangul naa ko loolu baax mais dama ne fii du fi roi. taw bi wax tey si waaw di sant si ñi ñuy jàppale si xew bi parce que